procès bi nekk suñ kanam jubal jubanti nekk procès yonantu yi yàqkat yu bari tey seen bëgg-bëgg mooy teqale Ousmane Sonko ak Diomaye waaye yàlla buñ ci am ndam loolu nag lu fi yàgg la yàlla de bam sampee asamaanam si ba léegi mbooleem ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee rek mu nekk intérêt ci askan wi nekk intérêt ci àdduna rek pare nañ ngir teqale leen bul fàtte ne nit ñi teqale nañ yàlla ak yonantu yi xam ne ki nit ñoo xam ne dañoo wax ne ñu ne ñun daal uluhiyya la ñuy dund men suñu yoon ci nubuwa moom nga jàng mu ne wa yuriduuna an yufariqu bayna allaahi wa rusulihi wa yaqul nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baadin wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila nit ñi seen ak mbon yegg na ci sax teqale yonantu yi njaboot ak yonantu yàlla Moussa gi ñu ne ñun Moussa rek lañ dund suñu yoon ci Isa ñii ne Isa rek suñu yoon ci Moussa ñoom ñaar ñëpp ñu ne suñu yoon ci Muhammad loo alquran wax wa qaalatil yahuudu laysatil nasaara ala shay wa qaalatil nasaara laysatil yahuudu ala shay fekk wahum yatluuna alkitaaba afala taaqiluuna